tutti, ciao ragazzi, mi siete mancati, tutti quanti, ma anche ma troppo, non monnare, troppo ragazzi. Tey verbe essere bi lañuy jàng conjugation complète maanaam verbe essere conjugaison bépp temps yi koy utiliser yépp mode yi. Alors, presente indicativo devono nañ ko io sono, tu sei, egli è, noi siamo, voi siete, essi sono. Lii jàngoon nañ ko maa ngi nekk, yaa ngi nekk, mu ngi nekk, ñoo ngi nekk, et cetera, wala ñoo ngi, maa ngi, ba mu jeex. Adesso cosa ci aggiungiamo? Cosa facciamo che non avevamo ancora fatto? Lo xam ne defuñu ko woon ñu dolli ko ci. Li ci jiitu mooy il passato prossimo. Ok, passato prossimo. Andiamo a vedere il passato prossimo. Dai. Ora ragazzi vediamo il passato prossimo. Passato prossimo, io sono stato, tu sei stato, egli è stato, noi siamo stati, voi siete stati, essi sono stati. Bon, questo comme day mel ne rek imparfait mais li leen di wutale mooy imparfait dafay duraare nel tempo maanaam loo xam dafa gudd wala loo xam dañ ko répété comme daan naa dem, demoon naa et cetera. Bii nag io sono andato ieri alla stazione, demoon nga jeex na, è un evento concluso, maanaam fatti conclusi la loo xam ne day am rek bon jeex na. Io ho mangiato, lekk naa jeex na. Io ho mangiato moo xam léegi nii bi nga ko lekkee ba pare moo xam jéem léegi io ieri ho mangiato et cetera et cetera. noonu la demee noonu loolu moo ko wuteeg imparfait fatti conclusion maanaam jëf joo xam da nga koy jëf rek mu jeex. Invece l'imperfet bi nekk ci suuf ni nga xam ne mooy topp muy imperfetto bi io ero, tu eri, egli era, noi eravamo, voi eravate, essi erano mooy nekkoon naa, nekkoon nga xam ne nekkoon nga fa lu yàgg et cetera yu demee noonu nekkoon nañ moom nekkoon na ñoom nekkoon nañ et cetera. Per esempio maanaam par exemple io ero un insegnante, man de kii laa woon enseignant laa woon, wala io ero autista, man de chauffeur laa woon et cetera. xam nga loo xam ne nekkoo ko rek ñi mu jeex da nga nekkoon di dawal wala nga nekkoon enseignant di jàng. Très bien, loolu moo ko wutale ak passato prossimo bi nga xam ni io sono insegnante nekk nga. Tra passato prossimo è un'azione accaduta prima di un'altra azione, sempre nel passato ma prima. Passato prossimo foo ko fekk beneen passé lay doon boo xam ne ci biir passé boobu moom da cee nekk ci biir passé boobu moom da cee nekk mais moom mooy jiitu comme démb maa ngi woon ci serate sénégalaise yi mosuma faa dem mais neex na ma. Ieri sono stato nella serata senegalese in discoteca, non lo so dove, non c'ero mai stato ma mi è piaciuto moltissimo. mu leen jox exemple yoo xam ne moom lañu ëpp lu ñu jox, c'est-à-dire démb maa ngi woon ci serate sénégalaise yi mosuma cee nekk waaye neex na ma. kon passato prossimo bi day dugg ci biir traspassato prossimo day dugg ci biir passato prossimo bi. bu fekkee ñaari temps passé en général dafa daje du question traspassato prossimo la ak passato prossimo bi kese mais traspassato prossimo bi dana ànd ak imperfet aussi. bu ñu dajee rek ñaari passé ba njëkk traspassato prossimo lay doon. ok, beneen exemple comme poi congiuntivo bi modo congiuntivo ero stanco am na presente am na passato perché avevo lavorato molto che io sia che tu sia voglio che tu sia con lui doo wax voglio che tu sei mu nekk presente indicativo no voglio che tu sia con lui parce que volontale yow da ngaa bëgg damaa bëgg nga nekk ak kii damaa bëgg nga ànd ak kii voglio che tu stai con lui et cetera che tu stia con lui. Allora presente mooy che io sia, che tu sia, che egli sia, che noi siamo, che voi siate, che essi sono. Voglio solo che essi siano bravi. bëgguma lu ñoom ñi ñu bravo def bravo. Ok, ñu moom presente la me passato che io sia stato, che tu sia stato, che egli sia stato, che noi siamo stati, che voi siate stati, che essi siano stati. Per esempio ho paura che le regole siano cambiati, verbo cambiare la congiuntivo passato dama ragal ni règlement yi dafa changer, ho paura che le regole siano cambiati. Non la amee imperfetto, speravo che fosse così, man dama amoon yaakaar nii la rek, speravo che fosse così, speravo che fosse egli fosse, che noi fossimo, che voi foste, che essi fossero. ma yaakaaroon naa ni maanaam comme par exemple yaakaaroon naa mën naa jiit leen mën naa jiit. Speravo che fosse così dama foogoon dama amoon yaakaar ni kat nii la. Speravo che fossero bravi muy essi ñoo xam wax dëgg dama yaakaaroon ni amuñu benn problème dañoo bravi.
ragazzi il faut ngeen xoolaat ko ci livre yi nag mu gën a kii mu gën a yomb ci yéen parce que vidéo bi pour lépp xaj ci yomb yi dafa compliqué. Allora passiamo al passato remoto. Passato remoto tempo boo xam ni tempo verbale indicativo lo si usa per indicare un fatto avvenuto nel passato ma concluso ragazzi. Tempo boo xam ni ci passé bi la mais ci passé bi la am fa la jeexe fa lañ ko fàtt fa la yam senza legame di nessun tipo presente nga xam ni amul benn liaison benn legame ak présent bi. Come per esempio Bell fu l'inventatore del telefono. Invento il primo telefono nel 1900 non lo so un secolo fa. Allora Bell mooy ki njëkk inventé téléphone mi ngi inventé téléphone ci at sàngam comme par exemple boo xoolee passato remoto ak passato prossimo li leen di gën a wuutale su toujours ñu bari dañ koy jaawle ci ñu ngi koy utiliser mais li leen di gën a wuutale mooy que passato remoto toujours foog fekk day yàgg trop te passato prossimo mën na am legame aussi ak présente mais passato remoto moom jëfam day conclusion day jeex ci passé bi. Bell fu verbo essere la terza persona singolare al passato remoto moo tax Bell fu booy mooy Bell mi ngi nekk mais nag ci passé te nekk na ko bu jàgg un secolo fa 100 anni fa 10 anni fa dipende yàgg na l'inventatore del telefono moo inventé téléphone. Passato remoto boobu la ñuy jàng boo xoolee nag liñ koy utiliser ci lingua parlata maanaam ci mbedd mi ci wax ji nii bariwul mais boo dee lire livre tout souvent surtout ci histoire yi dañ ciy gis toujours ñuy utiliser passato remoto ndax temps la boo xam ne dafa yàgg te da ci bari histoire yoo xam ne du am benn legame ak maanaam du am lenn lu koy lëkkale ak présent bi comme ay loo xam ne dañ ko fi jële woon nekkoon na fi mais nekkatu fi guerre bi fii la nekkoon deuxième guerre mondiale lañ ko bombardé lañ ko toj yooyu yëpp boo koy nettali da ngay utiliser passato remoto. Allora andiamo col passato remoto. Io sarò cosa sto dicendo? Io sarò futuro anteriore, futuro semplice. Allora passato remoto io fui, tu fosti, egli fu, noi fummo, voi foste, essi furono. Come passato remoto. Se passiamo invece al traspassato remoto, vediamo. Allora, traspassato remoto è un tempo per indicare un fatto avvenuto prima di un altro, nel passato ma definitivamente concluso. Voilà. Traspassato remoto bi moom tam temps la boo xam ne comme passato remoto ni mu nekkee passé ba pare li passé foofa la yam foofa la jeexe definitivamente concluso foofa la jeex et senza riflessi sul presente moom tam noonu la nekk mais moom ni ñu koy utiliser lu raar la sax nga gis ko te it ci proposition subordonnée yi rek lay nekk c'est-à-dire moom mënul nekk sax moom phrase principale moom kese mënu ko nekk toujours da nga koy gis mu nekk ci proposition subordonnée yi parce que tempo da koy jiitu li ci ëpp bari passato remoto bi moo koy jiitu. Par exemple ma jox la ci benn exemple ci phrase quando ebbe scoperto di aver perso lasciò tutto bi mu demee ba xam ni ñàkk na la bàyyi lépp c'est-à-dire subordination bi ci la ñëwee moom loolu mooy traspassato remoto. Voilà ragazzi, je pense que li mu des mooy conditionnel bi ak futuro semplice. Voilà ci passiamo anche qui dai. Allora mu des futuro semplice bi ci suuf moom yomb na moom suba ginnaaw suba déwén fii ak 10 ans moom futuro semplice ñëwagul dinaa nekki da nga nekki dinaa ami dinaa lekki et cetera. Io sarò, tu sarai, egli sarà, noi saremo, voi sarete, essi saranno. Loolu mooy verbo essere futuro semplice moom semplice amul luñ ci expliquer lu ñëwagul suba ginnaaw suba ci kanam tuuti sax lépp lu ci mën a doon ñëwagul da nga ko def incha allah. Allora futuro anteriore jeexal na wax futuro anteriore futur la boo xam ni day dugg ci biir futuro semplice daan ko waxtaan futuro composto parce que ñaari verbe lay doon toujours wala verbe plus participe passé moo tax verbe plus participe passé del verbe moo tax ñu koy wax futuro aussi composto ñu ngi koy utiliser comme
domani, in quest'ora, questi non ci saranno più, saranno già buttati via. Suba ca heure bi, futur simple, yii dootuñu fi nekk parce que dana fekk ñu sànni leen. maanaam tempo la boo xam ne da ngay considérer nel futuro, da ngay considérer ne lii ngay wax mel na ni am na ba pare. muy benn exemple. beneen exemple bi mooy toujours ci biir wax day mel ne ñaari futur day daje. su ma demee ba xam ko dinaa la ko wax, su ma ko xamee dinaa la ko wax, xamagoo ko waxagoo ko. ñaari futur foofu ñaari futur bu fa daje. futuro anteriore mooy ñëw. quando avrò saputo te lo dirò. su ma xamee dinaa la wax, avrò saputo te lo dirò. prima del futuro semplice. balaa futuro semplice bi ñu futuro anteriore bi ñëw. su ma demee ba xam ko dinaa la ko wax. pour ngeen bañ a utiliser ñaari futur nga xam ne futuro anteriore mooy ñëw benn mu nekk ak sa temps la bon bi moo jiitu. muy beneen exemple bi. attam uscirò dopo che avrò mangiato. dinaa génn su ma lekkee ba pare. ginnaaw su ma lekkee ba pare. dinaa génni ginnaaw su ma lekkee ba pare. ñaari futur, futuro anteriore, futuro semplice. allora condizionale modo finito bu am ñaari temps muy presente ñu koy wax condizionale semplice ak tam, wala modo wala condizionale composto muy passato bi, tempo passato. de toute façon condizionale ñi ngi koy utiliser moom tekki na boppam. condizionale moom lépp am dafa condizionale. par exemple presque sur des conditions, mais am na uso proposizione subordinate bi, am na uso per esprimere qualcosa di cui non si è certi o di cui si è avuto notizia. wala nga koy usare aussi loo xam ni per cortesia, per favore, come per esempio vorrei un caffè eccetera. per favore vorrei un caffè, boobu condizionale del verbo avere. vorrei dama bëggoon café nga xam da nga koy utiliser pour yar ak déggin ci ni ngay waxe ak nit, moom condizionale boobu. bi ci topp mooy comme exemple avrei dovuto dare retta a mio padre. damaa waroon a déglu sama papa. loolu mooy li ma waroon. su ma ko déglu woon lii lépp du ma ci fekk. kon sur des conditions su ma ko déglu woon lii lépp du ma ci fekk. wala in questi casi sarebbe meglio tacere. yenn cas yi moom bu demee nii mieux sax nga noppi ci. mieux in questi casi su fekkee demee nii mieux nga noppi ci. c'est-à-dire boo dégloo baatu su fekkee wala su demoon nii wala sur des conditions que la cay topp lépp conditionnale le temps bi di nekk. ok. beneen esempio, beneen exemple, se mi avesse risposto al telefono in passato io avrei spiegato tutto. su fekkoon wuyu woon na ma téléphone passé na dinaa ko expliquer tout lépp. se mi rispondesse presente bi al telefono io le spiegherei dinaa ko expliquer tutto ancora. wala glielo direi dinaa ko wax. muy présent yi ba tey gis nga su fekkoon lu mu ci mën a doon incertezza dugg na parce que congiuntivo bi ñëw na mooy incertezza bi. su fekkoon wuyu na ma wala condition ñëw su fekkoon ni wuyu na ma sur des conditions dinaa ko wax li xew wala dinaa ko netti wala dinaa ko expliquer. mais ci kaw nag su fekkoon donc sur des conditions kon na ngi dépendre ci rispondesse verbe. kon mbokk yi mi ngi noonu. loolu lañu fi indi woon tey. xam naa ni compliqué na trop te itam aussi leçon bi gudd na bari na, mais di ko répéter di ko dégluwaat en même temps ak di lire aussi livre yi, seetaan film, seetaan journal, tout cela fa di voi. ku bëggee dégg danga koy wax. lii nag indiwuma aussi sax temps yi la leen indi nan la ñuy utiliser temps yi ak mode yi, mais indiwuma ni ñuy conjuguer verbe bu nekk à part verbe essere, conjugazione del verbo essere completa. però dinaa indi yeneen verbe yi yëpp yu bëri bi muy groupe deuxième groupe troisième groupe et cetera. benn mu nekk verbe yu bëri dinaa koy donte ma jeexal verbe yi di ko conjuguer ci temps yi nga xam ni jàng nañ ko. wax tam mode bi nga xam ne scusate noonu la ñuy conjuguer verbe yi ba xam verbe essere la ñuy utiliser wala verbe avere la ñuy utiliser.
dinaa indi itam verbe avéré comme ni may indee extrait bi incha allah amul benn problème kon maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jaajëfal di leen balu ak lu ci leeru rek ci page Facebook bi ngeen doon may question